ku bëgg a dem Touba yëkkati sa loxo ca kaw yëg ngeen ne FM day joxe paas ku ci bëgg paas yëkkati sa ñaari loxo FM moo joxe paas Ngoné way na taayaan nga ma bu sa way na taayaan nga nekk kontaan nanu sunu xol sedd na guy yàlla na yokku nag kii taxaw nii ba yëg ko mère kii taxaw nii sa nii di photo nii waaw kii li nga wax nii da koo war a jam ci biir direct na dolli dëgg la yokk ci paas bi loolu moom dañ koy ñaanal rek xéewal Serigne Touba xéewal gi muy maye saa borom jotale ko ca amiin ba nii ñu toogee di ko waxtaani ci rajo bi ñu dund ba di ko wax ci télé bi ndax wax dëgg yàlla su woyee dafa war a way bu warul dafa war a way dafa doon way ndax ma bu soog ñoxor rek lanu wax Ngoné Birame jigéen nag waaw loolu laa wax di ñaanal nag ñu fi liggéey sa borom yokku leen rek barke Serigne Touba jërëjëf yaay boy ñu ngi am jàmm waaw alhamdulilah Mourtala fan nga nekk ci Maris man maa ngi dëkk immeuble Zeyna immeuble Zeyna waaw foofu laa nekk naka waa immeuble Zeyna ñëpp a ngi si jàmm baa ñu ngi ci jàmm waaw alhamdulilah ana piscine ya piscine da ñëpp a nga fa ay ci ñu ngi lay nuyu di kontaan lool ci sa woote yow tam ci rajo bi ngir bokk ak li nga xamante ne moom mooy émission bi ci baatu wolof bi su ko defee yow tam nga wax rek lan mooy sa gis ci pass yi nga xamante ne rajo bi mu ngi koy joxe loolu de moom bu ñu ci waay moom dañ ci sax xanaa sant waa Sen FM rek nga ne lan di sant waa Sen FM moo gën de nga naan Sen FM di ko yóbbu ci séeréer na man séeréer la quoi looloo tax oui dem parce que li ngeen di def moom dafa baax quoi ay jaam yàlla yoo xam ne dañoo toog war a dem màggal ziyaare ji amuñu ay pass ngeen yëkkati seen ñaq di leen jox wax dëgg yàlla loolu dafa rafet torop wax dëgg ñu auditeur moom ku ci am pass rek bu eggee ci barab bu sell war na leen a ñaanal bu baax a baax a baax rajo bi jëm ca kanam parce que rajo bi moom rajo ñëpp la man noonu damay déglu tout le temps déglu ay DJ Yves ay Mina yëpp doo leen di déglu chaque jour parce que njëkk naa woote ga ñëw ma mais ma hésité dama woote waat damay déglu bi nga ne Mourtala rek dama kontaan sax fi waxtu ma santaat yàlla bu baax kontaan nañ ci yow wallaay ma gën a bëgg foofu ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ku bëgg a dem Touba yëkkati sa loxo ca kaw yëg ngeen ne FM day joxe paas ku ci bëgg paas yëkkati sa ñaari loxo